di am mbégte ginnaaw bi ñu jógee ziar général di xaaral ñëpp ñaanal Sénégal yal na fi yàlla def jàmm waaw tey di gën a fas yéegle gars yi rek dégg nañ Ismaïla Madior Fall nee na waxaat si waxee ci politique ga aayul loolu mooy wax lu dul dëgg ci politique aayul te nag buñ demee ba tollu foofu nag ba ñu ñuy jiite duñ ñu wax dëgg kon seen jullite dépassé nañ niveau boobu léegi ay politique ant ak dëgg ant ay diine dépassé nañ boobu ñun foofu lañ toll ndax parce que nag nit am na yoo xam ne da nga ko war a dépassé ay nax yu démb yi boo demee ba yeewu tey war nga mën a fexe nag nax yooyu génn waaw beneen bi si topp muy manifestation bi ak meeting bi waa Yewwi Askan Wi woote nañ leen bàyyi buñ leen bàyyee ñu def luñ bëgg rek jàmm dina am waaye nag buñ leen jéem ak xaj amaana loolu mooy ñàkk indi jàmm ci réew mi kon nañ leen bàyyi ñu doxal waaw waa Yewwi Askan Wi gis nañ seen position ak Mimi Touré waaw parce que Abdoul Mbaye moo nekkoon gouvernement boobu kon nag dégg nañ nekk na ensemble ba xas waa PDS te ànd nag ñoom kon tey ñu bëgg a di Mimi moo leen teg lépp ba ànd ak Abdou Mbaye ari écarté Mimi waa day nuru leneen quoi waaw beneen bi ñuy félicité suñu gaynde rek ñu leen di félicité bu baax a baax di leen ñaanal waaw gis nañ ni Sénégal sport baa ngi développé mais loolu lépp pour yokkute la ak gis nañ tamit ziar général bi dégg nañ discours bi macha allah surtout li Pape Makhtar Kébé wax nit ñi dañuy yéenante jàmm ku nekk yërmale sa morom waaw bu nekkee rek Sénégal dina jëm kanam di leen ñaanal jëpp ñaan ñu yéen ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu